asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku Sénégal salaamaaleykum wa rahmatulah mbokku région de Dakar salaamaaleykum wa rahmatulah mbokku département de Kër Massar mais également salaamaaleykum wa rahmatulah mbokku commune de Malika waaye salaamaaleykum mbokku suufu montagne yëpp mbokku Kofra mbokku bay dëkk mbokku Goloñaay su ma waxee loolu nag dañuy xam ni kon ñun li ñuy wax am na lu bari luñ ci maîtriser tey nag dañu ñëw fii ñu nekk nii ku nekk xam na ni bayal la woon boo xamante ni ay salade moo fi nekkoon ay garabu koko ay lu nekk loo xamante ne mi ngi fi woon nekk suñu diggante ak Malika gu njëkk ga di tampon nekk zone tampon boo xamante ni suñu diggante la ak Malika gu njëkk ga fii yëpp nag bokkoon ci ay toolu waa Malika également tey nag ñu daje fii ci turu ASC Pastef récépissé numéro 179 détentu du ministère de l'Intérieur kon yaakaar naa ne ASC bi am na kayit moo tax muy ñëw di waxtaan tey nag ñu nekk fii nga xamante ne moo di terrain ASC Pastef terrain bii nag ci taarix li ñu ko mën a waxee jamono bi nga xamante ne ñi ngi mancé fii en 2002 avec le maire Daour Niang Ndiaye terrain bii ñu nekk ni espace bi il était réservé pour un lycée yàlla dogal bi ñu réservé pour lycée ci diggante bi détails yi xaw bëri ñun ñu am ko nekk fi di fi football di fi entraîner boobu ba léegi nag ci lycée bi nga xamante ni moom lañ ko waxoon espace la boo xamante ni lycée la ñu génnee école primaire bi mi ngi nii ngeen jàkkaarloo école primaire baa ngi nii CM baa ngi nii donc fii lycée la woon ñu dem ba mu yàgg ñu changer espace lycée bi ñu ne kon donc comme changer nañ espace lycée bi nañ bàyyi terrain bi pour mu nekk terrain football nekk terrain EPS te ku nekk xam na ni EPS fait partie des matières de l'éducation nationale du Sénégal parce que ni ñu jàngee SVT di ko jàngee histoire di ko jàngee géographie di ko jàngee mathématique noonu la ñuy jàngee matière EPS kon école boo gis rek war na am EPS matière la bu loolu yëpp nag passé localité bi nga xamante ne ñun ñoo fi dëkk ñu naan ñu quartier Fulatan boo xoolee tey jii lu mat 16 quartiers ñi ngi fii ci ginnaaw xale yëpp fii la ñuy fooyee di football ñi ngi nii xale yëpp fii la ñuy footballee benn terrain bi moo fi nekk plus population bi nga xamante ni tey jii ñoo dëkkee fii ci biir Kofra bi ñoom tamit aussi fii la ñuy footballee daanaka boo dee xool match yi fii am yëpp match programmé lay doon. maanaam dañuy waxtaan ci biiri téléphone di ko lijjanti pour que ñii ñooy jël heure bi ñii ñooy jël heure bi kon tey yaakaar naa ne espace amatu fi ñu ngi woon ak président de la république président Diomaye di woo premier ministre bi nga xamante ni moom injustice rek lay bañ barki Dembo Ndiaye nag bi mu amee préfecture moo gën a rëy moo gën a yaatu bi mu amee à Kër Massar Nord terrain Aiguillon dañu taxaw carrément empêcher préfecture bi ba amul kon waxuma laa nag ay kër yaakaar naa ne bu ñuy wax baay wala ñu ñuy wax dara état mooy joxe kayit yooyu yëpp. donc ñun xeexuñu xuloowuñu werantewuñu jaayuñu doole parce que amuñu doole mais nag ci population bi lañ bokk te yaakaar naa ni ku bokk ci population sañ nga laaj li population yëpp di laaj moo tax ñu ngi ànd ak suñu doom ndax ñun footballatuñu mais suñu doom yi bëgguñu ñu dem fenn suñu rakk yi aussi bëgguñu ñu dem fenn étant donné que ASC la boo xamante ne ASC bu mag la li muy def ci dëkk bi kenn xamul nu mu toll sinon ren cours de vacances yi ñu daan def ak li ñu daan def yëpp pour dimbali suñu doom yi ak suñu rakk yi dootuñ ko defee parce que état daf ñuy seetaan kon ñi ngi ñaan état encore une fois à travers le maire Talla Gadiaga ñi ngi ñaan encore ñëpp population bi ñi fi nekk anciens joueurs yi nekk Malika yëpp ñu jóg jàppale parce que Malika ku ko xam-xam ko ci sport ñi ngi fi mën a lim bari nañ ñoo xamante ne ay sportif lañ donc ñi ngi woote appel na ñëpp jug ñu jàppale ñu pour que ñu récupérer suñu terrain bii étant donné que kenn jëlagu ko parce que ñun ñoo ko moom kenn jëlagu ko waaw am na ñoo xamante ni sax def nañ ay vocal naan ay booy voyu ñoo fa nekk ak ay booy nangam ñun dañ ñu yar ay doomu daara lañ nekkuñ fi di wax ju ñaaw wala di ko jëf xeexuñu aussi xuloowuñu encore une fois dem nañ fi toog waxtaan ak ay autorité dem nañ fi ba Descos waxtaan ak gendarme yi président Alpha mi ngi nii nekk le président de la zone bokk ASC Pastef nekk koo xamante ni violence waxu ci dara chaque jour ànd ak le président bi nga xamante ni il est élu actuellement mi ngi nii toog muy Jaxate mi ngi nii toog ñun ñëpp ñu nekk fii tey jii ñoom ñëpp boobu ba léegi avec les anciens yi nga xamante ne ñi ngi ASC Pastef boobu ba léegi ñi ngi waxtaan pour que vraiment xeexuñu xuloowuñu pour régler suñu situation terrain donc ñi ngi woote appel solennel président soo ñu déggee premier ministre Ousmane Sonko boo ñu déggee ASC Pastef mi ngi nii te yaakaar naa ne ñun war nañu dédommager sax ndax Pastef moom ñun ñoo ko njëkk a tudd kon bu patriote yëpp ñi ngi leen di woo à ce que ñun fii le coordonnateur de Pastef Malika fii la dëkk ci gox bi ak ñeneen bi y en a beaucoup de leaders yoo xamante ni adjointe maire Malika fii population bi fi nekk yëpp fii ba Kër Massar noonu ñëpp fii la ñuy footballé donc ñi ngi woote appel à ce que état bi nañu gestu
ñun ci yar la ñuy laajee ci teggin la ñuy laajee li ñuy laaj suñu terrain bii dañ ko réservé woon pour suñu ay doom di xeexuñu xuloowuñu vraiment nañ ñu dimbali pour ñu mën a récupérer suñu terrain et que encore école publique bi ak école CM bi ak école primaire bi mën a ñëw fii di def seen éducation physique école football yi fi nekk yëpp bari nañu tey ñun ñoo empêché mais gis nga fii yëpp ay nit la boo xoolee boobu ba léegi booy ñi ngi fii kaas di def leneen mais booy yi nag lu mu métti métti ay booy yi am yar lañ boobu ba léegi ñu ngi leen di wax kenn saagawu fi kenn yuuxu fi kenn def fi dara donc ñu ngi woote solennellement pour ñu xool naka la ñuy régler situation bi jàpp nañ ñi nag suñu autorités yi déggee dinañ lal waxtaan parce que fii lépp dañ koy waxtaanee ba régler ko suuf am na Malika boo xoolee yoonu géej bi yëpp suuf la président Alpha ngi nii c'est un conseil technique du maire pare na promettre na à ce que bu ñu toogee ñun ñëpp ñu waxtaan avec le maire yaakaar nañ ni incha allah dinañ lever benn espace boo xamante ni même ci yoonu géej bi pour ñu mën a jox ñi nga xamante ni nee nañ dañoo am ay côté yi dañ fee am ay ñetti terrain ñeenti terrain loolu lu yomb a régler la donc ñi ngi koy laaj ci yar di ko laaj ci teggin encore une fois di woote solennellement dëkk bi yëpp état bi ñu jàppale ñu pour vraiment ñu mën a récupérer suñu terrain bi nga xamante ni espace la woon boo xam ne ñoo ko ñaay biñ koy maasale avec Daour Niang Ndiaye lépp fi la ñu fekk dara umpuñu doom nag dina juddu ñàkk am kayit ndax da ngaa xamul fooy jaar ba wutali ko kayit waaye boo demee ba ca biir ñu wax la nooy def ba am kayit sañ ngaa jël accouchement ba dem wuti jugement foofu lañ toll ñun waa ASC Pastef mooy xëy na mënoon nañ am jafe-jafe pour jël terrain bi def ko ci suñu tur ASC wala nangam ak nangam mais pare nañ parce que am nañ récépissé te population bu am doole lañ pour mën ko récupérer ñu wax ñu yoon bi teg ñu ci yoon bi jàppale ñu ba ñu mën a récupérer suñu terrain bi mu nekk à notre nom mu école yi di ci mën a bénéficier wu. non ñun dañ ñoo wax rek ñun moom gisuñu benn kayit dañ ñoo wax te dama wax ni bataille bii nii. du bataayu ASC Pastef kese parce que gis nga biir Kofra bi ASC Ndella Faye fi lay entraîné ASC Espoir ci biir Kofra bi lay entraîné ASC Cité Sonatel ci biir Kofra bi lay entraîné ASC Darou Salam 6 ci biir Kofra bi lay entraîné ASC Magadan ci biir Kofra bi lay entraîné ASC Santhiaba ci biir Kofra bi lay entraîné pare yenn saay sax ASC Daara ji dina génn biir Daara pour créer ay match wala créer ay match amical wala créer tournoi génn ko ci biti école football. ay ñoom Ousseyn ñoom Barthez ay anciens joueurs lañ ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi fi ñoom ñëpp ay école football lañ yore tey ñi ngi fi fii la ñuy entraîner ci biir espace bii kon espace bi encore une fois dañ koy ñaan di ko laajaat président Ousmane Sonko xoolal nii yow injustice rek ngay bañ tolloon na ay jamono tey jii ku amul branlon defoo yenn mbir yi am na loo xamante ni doo ko mën a am kon nag bu la ñëpp jàppalee ba nga xeexle la jar mu jar lu ne ba tey jii nga tegu fi nga tegu ñu ngi lay wax yow tamit de retour nga ñëw jàppale ñu xeex la ñu ba ñu mën a récupérer waat suñu terrain en xale yi. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Malika yëpp di nuyu tamit waa Pastef yëpp aussi tamit di nuyu président di nuyu premier ministre Ousmane Sonko ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. mais lii nag dafa yàgg def naa depuis 2006 la ñu amoon terrain bi depuis 2006 ñu nekkoon ci terrain bi nag di fi entraîner ndax yaakaar naa si yoroon nañ beneen terrain moo ngi nekkoon fële mais depuis 2006 dañ ñëw bi ñuy tracé terrain bi lañ ñëw ñu dagal ñu terrain bi ki ñu dagal terrain bi nag kii nan la tudd kii non daaw kii directeur de CADAS moo ñu dagaloon terrain bi bi ñu dagalee terrain bi nattal ñu ba li ñu bëgg mu natt ko boobu léegi ñu nekk ci vraiment tamit am ay nit yoo xamante ne ñoom ñoo jaay fii yëpp secteur bi yëpp ndax fii dañuy waxoon lycée la ñu dagg ko ba actuellement mu toll nii kon nag jàpp naa ni terrain bi terrain ASC Pastef la li des nag mooy ñu jàppale ñu ñoo ngi woote nag ndimbal pour ñu xamante ñu jàppale ñu pour suñu terrain bi ñu bañ koo ñàkk ndax am na ñu taxaw ni ñoom moom terrain bi kon nag ñoo ngi woote ndimbal di ñaan ndimbal vraiment tamit terrain bi tamit jaral nañ lu nekk kon nag ñi boo leen xoolee li nekk fii yëpp suñuy rakk lañu suñuy doom lañu ñun ñoo leen wax bu leen xeex bu leen xuloo kon nag ñoo ngi woote daal ñu jàppale ñu pour suñu terrain bi ñu bañ koo ñàkk jërë ngeen jëf. Papa Ousmane Sonko Papa Diomaye ngeen jàppale ñu suñu terrain bi yàgg nañ fi torop ñii moom suñ ko nangee dina ñaaw te ñun duñu am fu ñu footballé ngeen jàppale ñu ngir yàlla duñu am fu ñuy OPC tamit. merci. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar li ñu waroon a wax yëpp daanaka grand dame résumé na lépp amuñu lenn luñ ci
dolli lenn rek lañ ciy dolli mooy ci ñi ngi leen di woo ngeen jàppale ñu ci masla parce que am na foo xamante ne wax dëgg yàlla ñun ay njiit lañ ay kilifa lañ te bugguñu violence bugguñu egg fenn fi moo tax ñu canaliser booy yi ut yoon bu ñu jaar pour que ñu mën a jot suñu terrain sans coow jib damay bañ nag ñu seetaan ba affaire yi egg fenn bi ñuy door a jug te bu boobaa ku àdduwul rek après di nga àtte te loolu la ñuy bañ menacé wuñu nag ndax xam nañ ne booy yi déggal nañ ñu ndax buñ leen neet yem leen wala topp leen suñu ginnaaw dinañ ñu topp moo tax nag ñu bëgg ngeen jàppale ñu di ci woo Ousmane Sonko di ci woo Diomaye di ci woo waa parti Pastef yëpp autorité yëpp ñu ngi leen ciy woo wasalaamaaleykum wa rahmatulah